Salut chers membres, abonnez, continuez-vous davantage à abonner sur BFB officiel. tey les producteurs de groupe BFB officiel ñu ñëwaat àndaat ak yéen comme ni ñu ko baaxoo di defee ci lu ñu naan question et réponse. tey question bi jot moo nekk nan ngay def ba boo fàtte sa mot de passe Facebook nga récupérer ko, c'est-à-dire yow ngay tëjji sa compte ba egsi ci mot de passe bi yow nga fàtte mot de passe ba nga defoon. tey les producteurs de groupe BFB officiel loolu lañ leen indi maanaam boo fàtte sa mot de passe naka ngay def ba tijjiwaat sa Facebook. ndax gars yu bëri dañuy tijji Facebook mu yàgg rek après ñoom ñu fàtte seen mot de passe buñ ko fàttee duñ ko mën a tijjiwaat. moo tax tey ñu indi leen loolu ndax gars yu bëri dañuy laaj question boobu mais avant ñuy commencer dañ leen a bëggoon a wax mise à jour WhatsApp yu bees yi su fekkee da nga ko bëgg da ngay dem ci suuf si description vidéo bii ngay seetaan di fa gis lien téléchargement bi soo ko gisee da lay yóbbu directement ci télécharge bi après ngeen télécharge ko pour bu fàttee sa mot de passe Facebook naka ngay def ba récupérer pour loolu mën a ne premièrement da ngay dem sur Facebook. bu demee sur Facebook ba pare fii da ngay ñëw ba fii mu defal la mot de passe oublié parce que suñ mot de passe lañu fàtte après da nga ñëw ba fii ñu bind la mot de passe oublié. boo ko defee ba pare fii dalay laaj sa numéro de téléphone lu neexa tamit fii mën na laaj sa adresse bi nga ko tijjewoon adresse bi nga ko tijjewoon moo gën a gaaw mais ñun nañ tànn numéro de téléphone bi ndax moo gën a efficace mais bu la neex tamit nga ñëw ci mooy seen compte bi ngeen ko tijjewoon day dem automatiquement après fii ngeen def seen numéro de téléphone bi ngeen ko tijjee woon nag numéro bi ngeen defoon bi ngeen tijji numéro bi ngeen defoon moom ngeen di defaat bu leen defee seen numéro de téléphone ba pare fii da ngeen ni bës ok après fii recharge na ba pare yaa ngi seen bi mu xoolee ci numéro bi génne na benn turu Facebook mi ngi nekk Khadim Diop mi ngi nii mais pour ngeen mën a jàll ndax wóoru ndax Facebook day détecté ñi nga xam ci ni dañuy pirater Facebook moo tax fii ñu indi la Khadim Diop su fekkee bien yow la nag après ñoom dañ la mën a bàyyi nga jàll après fii da ngay bës continuer su bësee continuer bu pare fii danañ la envoyer benn code de validation kon gis ngeen code bi ñëw na day jàll automatiquement fii nag bu ñëwee dalay laaj de garder ma session active c'est-à-dire yow nga connecté directement sans nga bloquer kenn ñuy connecté sa Facebook fekkee da nga bëgg a bloquer ñi nga xam ci ni dañuy connecté sa compte Facebook fii nga ñëw ma déconnecter tous les autres appareils c'est-à-dire yeneen appareil yëpp bépp appareil boo xam ci ni bokkut ak sa appareil bii ngay connecté da koy dindi day dindi compte bi automatiquement ci moom après ñun dañ bës garder ma session active c'est-à-dire man kese ma jàll bañ a bloqué kenn si yeneen appareil après ngeen bës continuer après fii lay laaj ngeen créer beneen nouveau mot de passe bu bees mais teewul sa compte bi nga amoon moom ngay ambale ndax bu fàtte sa mot de passe xamoo sa mot de passe force nga changer sa mot de passe pour nga mën a xam bu bees bii ngay tijjiwaat fii dañu changer mot de passe après fii da ngeen di bës continuer
après fii mi ngi lay jox benn conseil mi ngi naan la notez votre mot de passe c'est-à-dire fii da ngay sa mot de passe bi nee na nga jëm ko jàpp bu baax ngeen jàpp ko baax pour ngeen bañ koo fàttewaal après fii da ngay bës ok. foofu boobu bësee ok ba pare après fii da lay wax nga tànn sa profil lu neexee tamit mën nga bañ a tànn sa profil après ngeen bës ignorer après ngeen bës pas maintenant. kon fii mën nañoo wax ni seen Facebook tijjekuwaat comme na mu meloon fii nag lépp normal na ngeen di wax ngeen gën di wéy di abonné sur BFB officiel. ñoo ngi leen di ñaan bu fekkee abonné go nga bës subscribe ba pare nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal jaajëf.